ci wàllu sarax nag ci période bi nga xamante ne si ci lañ nekk ci bidiwu jadiyu di bidiwu Capricorne nit ki di saraxe ceeb ak dugub ñaar yëpp baax na bu ko defee mën na jël benn bi ci atam benn bi mu jël ko ci li nga xamante ne si moom mooy poam mu fanaanoo ko di ko saraxe bokk na ci li nga xamante ne si dina ko dimbali période bi ñu nekk ci bidiw bi bokk na ci li nga xamante ne si dina yombal ay mbiram naka noonu nit ñi nga xamante ne si dañ taxaw ci bidiwu jadiyu nag ñuy faral di saraxe lu baree bari ndax comme ni ma koy waxee dafa bokk ci bidiw yi nga xamante ne si dafa xaw a dëgër dafa xaw a jafe léeg-léeg li ngay yóotu dafay faral di jafe te léeg-léeg ci wàllu ñaan mën nga ci bañ a am sens ñu baree bari di la ñaanal te da ngay gis que ne résultat bi dafay xaw a jafe nga koy faral di gis mu bokk ci yi nga xamante ne si dafa xaw a metti ki nga xamante ne si daf ci taxaw nag saraxe ceeb bi baax na saraxe dugub bi baax na xaru benn melo bu weex bi buñ la ko digalee it baax na naka noonu it léeg-léeg mbiram dina toll foo xamante ne si dina saraxe petaaw ndax ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw ala kulli haalin bu fekkente ne si bidiw bi leerul wala ñu taxawee foo xamante ne si dañu amee mbiru cosaan wala ñu taxawee foo xamante ne si dañu am mbiru rawxaaniya ñoom ci seen jëmmi bopp dinañu gént lu baree bari ñu leen di jox saraxu petaaw boobu nag bu fekkente ne si nit ki daf ko gént warul jékki-jékki rek di ko génne waaye nag léeg-léeg boo demee ci sëriñ mu xoolal la sa mbir dina xam ne yow mii da nga war a saraxe petaaw bu ko defee mu digal la ko loolu moo tax saraxu petaaw bi baax na léeg-léeg du mën a ñàkk ndax nit ki mbiram dina bokk si bidiw bi mbiram kale il fallait que li fekk deful saraxu petaaw boobu mbiram du déclenché waaye nag nit ki balaa mu koy def nga xaar ba am ci ndigal doo koy def loolu baax na bu ko defee sarax bi nga xamante ne si it waxoon naa leen ko daaw defe naa ñu baree bari bi ñu ko defee gis nañ seen i mbir muy yëngu bu baax a baax bu fekkente ne si mbir yi dafa taxawaat rek mën nga ko def incha allah mooy nit ki mu wut li nga xamante ne si mooy 4 kilo gura dafay boole yu weex ak yu xonq bu ko defee nga wut 4 kaamilu alquran nga wut juróom-ñaari kilo suukar muy 7 kilo suukar bu ko defee nga wut juróom-ñaari mètre percal bu ko defee boo koy def bu fekkente ne si yaa koy defal sa bopp mën nga wut li nga xamante ne si mooy 3 litres ndox nga teg ko ci sa kanam mais nag da ngay xaar ba li nga xamante ne si mooy bisu samedi ci waxtu bi nga xamante ne si bidiwu suxal bi ci lay génn période bi daanaka ay 30 rek day génn voilà ay 7h30 dafay génn balaa 8h30 bu ko defee mën nga ko jëfandikoo li ngay def mooy nga teg sa percal nga teg sa sijaada nga teg li nga xamante ni si moom mooy juróom-ñaari mètre percal nga toog ci nga jël kaamil yi ak guro yi nga seddale ko mu wër la nga jël suukar si nga teg ko ci sa kanam nga jël ndox mi nga teg ko ci sa kanam nga jàng 313 ayatul kursi yu boo noppee nga jàng bayit bii muy tufit kawka bi yaa rabbi nuuran wa bahjatan madad dahru wal ayaamu yaa nuuru jaljalat bu ko defee moom it nga jàng ko 313 période bi nga xamante ne si yaa ngi koy def nag mën nga taal lenn si ñetti cuuraay yi muy cuuraayu xentit cuuraayu misk ak cuuraay bi nga xamante ne si moom mooy mustaka boo noppee nag nga def sa taqsim ci ñaari rawxaan yi di kasfe yaa ilu ak maymuna yaa xam ban taqsim moom ngay jëfandikoo la neexee it nga jëfandikoo sirru muntawi dina doy boo paree nag nga ñaan sa aajo jël ndox bi nga sangoo ko bu ko defee it nga jël yi muy gure yeeg perkaal yi ak suukar bi ak li nga xamante ne si mooy kaamil alquran yi nga def ko sarax incha allah sarax la boo xamante ne si képp koo xam ne yaa ngi taxaw si bidiwu cat yu nga def ko yàlla mën naa def sa mbir mën a leeraat sa mbir mën a avancé sa mbir mën a jëm kanam bu baax a baax maa ngi koy baaxee képp koo xamante ne si da nga taxaw ci bidiw bi te sa mbir xaw a jafe boo ko defee suñ borom dina la dimbali mbir yi mën a am solo bu baax a baax ci yow incha allah